salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ñuy teewlu ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare bu baax di jotal suñu nuyoo ci kàddu yi sëriñ bi sëñ Mor Talla Fall mu soxna Astou Gawane Mbacke mu Cheikh Abdoulaye Mbacke Khadim Rasoul mi nga xam ne mooy wéyjuru sëriñ Cheikh Mor Talla mii nga xam ne moom lañ toog mu nekk nii ci suñu ndeyjoor nga xam ne ginnaaw yàlla moo fi dajale nit ñi di fàttaliku jàmbaari lislaam jooju nga xam ne mooy Cheikh Abdoulaye Mbacke wéyjuram it daan ko taxawu fii comme nii mu koy taxawoo masaana xëy mbokki taalibe bi yëpp daje fi jiital alxuraan teg ci ay xasida teg sikrullah def ay berne fanaane ko ba bët set soxna Astou Gawane Mbacke moom moo ko daan taxawu fii àndoon ko kilifaam Serigne Abdou Fall moom Cheikh Mor Talla bi yàlla dogalee ñu wuy ji suñu borom ñoom ñaar ñëpp Serigne Mor Talla Mbal mi nga xam ne moom la leen yàlla boole moom itam mu koy taxawu fii comme ni ko waajur yi daan taxawoo waaw ñi ngi ñaan saa borom mu yàgg lool nag te lépp luñ fi ñaan suñu borom nangu ko jotal yiw yi Cheikh Abdoulaye Mbacke mi nga xam ne mooy borom bis bi waaw loolu daal moo doonoon suñu nuyoo. waaw bis bi liñ koy amalee mbokki taalibe yëpp dinañ fi daje ndax sëñ Mor Talla Fall daa doon ñaari cër liñ naan fetaluk ñaari ngémmiñ sëriñ Abdoulaye Mbacke day maamam Cheikh Ibrahima Fall di maamam sëñ Abdou Fall Cheikh Mor Talla Cheikh Ibra soxna Astou Gawane sëñ Abdoulaye Cheikhul Khadim kon lépp delluwaat ci sëriñ bi rek mbokki taalibe yëpp buñ xëyee dinañ fi daje mooy ñi nga xam ne seen buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall la nekk surtout wëllëri yëpp daje fi ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima ñëpp ñu comme ni ma la ko waxee léegi ñu jàng fi ay kaamil yendoo jàng xasaayit def ay berne bu 18h jotee ñu def cérémonie bi bu guddee ñu génn ci pénc ma dem ci baas ba fanaane faa def sikkar ba bët set incha allah noonu daal la ñuy taxawee bis bi at mu jot waaw. Abdou Salam Fall waaw jërëjëf.